Salam alaikum. Est-ce que bëgg nga sa téléphone di affiché règle bi ci côté bi? Wala yenen ni ngay def da ngay dem paramètre bu dé Samsung wéré nga ñëw ci écran bu ñëw écran nga wacc nga dem fiñ bind volet latéral moy fi nga ci nek ci volet latéral so duggé nga ñëw volet application outil. Bolu gay mi ngi ni fi ngay ñew moy fi bo gene nga def ni mo afichel boussole bi moy ñëk ñew su fekke bëgg nga changer indi règle wala leneen nga wax ci 3 points yi ci kaw règle mo nekk ni am na ci niveau nga def ni niveau amna lampe torche pour so bagetal sa lampe torche ak compteur bi so bagé compter comme day wér wala ngay fénen ñaan merci beaucoup.